yenn saa yi di nga gis lu jële kaw lool ba jàpp sa bopp kese ngay mën fekk nga nee la làqu ci ginnaaw boobu fitna ndax yàlla rek a xam ak di def li gën. salaamaaleykum mbokk yi seetaan ci déglu bu baax a baax ñu ngeen seer bu baax a baax ñu bégat bu baax si yéen ci ñëw gi ngeen ñëw di teelu tey nag c'est spécial ñu ngi ñëw fii tey Thiès def escale war a dem tey ba Louga bu ne Louga nag xel yëpp day dem ci kenn mu di kan mu di Samba Kanté nekk kenn koo xam ne maanaam responsable la nekk it kilifa gu am ñam tamit dem Louga tey dañ ko pare na benn final bi kat mu ngi dox si diggante ASC Jamono ak ASC Ndoukoub kon léegi damay bàyyi léegi daal di taataal ngeen jàkkaarloog sëñ Samba Kanté ñu ceewaat léegi mbokk yi nekk ci ànd ak TV na ngeen taaloo léegi ñëwaat. Samba Kanté dëkk Ñomre nekk conseiller municipal ci mairie bu Ñomre waaye. waaw léegi si Samba Kanté. tey ñu nekk Thiès. macha allah def nañ fi añ bu neex. macha allah tamit war a jóge nii dem ba Louga. lu waral Louga bi ak parrainage foofu. waaw dama dëkk Ñomre ci département bu Louga. yàlla dogal ñu fay yëngu ci politique ba am fa ay ndombay tànk yëngu googu ñu yëngu ci politique nag tey dem ba ñun tax ñu nekk fa conseil municipal bokk ci ñooy doxal gox ba. waa zone F bu Ñomre xalaatoon nañ ñun la ñuy choisir comme seen parrain bi ñu ko waxee itam ñu bég ci am ci contentement itam nangul leen ko waaw ndax ña fa nekk di yëngu bari na waaye seen xel ñun la daj ñun tamit ñu nangu ko ak fierté. waaw léegi tamit ñu gisit maanaam liggéey bi ak ci ni ngay doxalee tamit. jeunesse bu bari daal di topp si ginnaaw. loolu tamit maanaam ci ban grade bi moo toll ba am suñu yenn doomu tànk yi tamit. waaw loolu moom liggéey bi début bi métti woon na nekkoon na liggéey bu métti at yi néew ak liggéey bu xaw a métti mais dañu gëmoon ne lu mën a nekk la gëm-gëm boobu ñu àndal nag tey jii moo ñu indi fii te yaakaar nañ ne moo ñu fii jëlee yóbbu ñu feneen fu gën a kawe incha allah. tamit pour nga xool ci at yi tamit. nga nekk ba xale ci dañ ko mën a gisee. tamit nga xool mais tamit nekk xale tamit taxut bañ a yegg fi nga yegg. taxut bañ a am gëm-gëm. tamit waaw kon boobu tamit. waaw xam nga xale moom mag dina nekk xale dina nekk mag selon si jëf ji rek kenn ku ne li muy jëf mag man na am 100 ans jëfinu xale am 20 ans jëfinu mag man bi may nekk candidat ci suma maire yi j'avais 25 ans en 2014 bi may laaj mairie bu Ñomre 25 ans la amoon. yaakaar naa maa ne gënoon nekk jeune ci les 2700 candidats à l'époque te loolu gëm-gëm rek moo taxoon ma doon ko def ak doon wane yoon boo xam ne pour ndaw ñi gën ci mën a xool xam ne jot na réew mi wala kooku nga xam ne ci réew mi ñu teg ko ci loxoy ndaw ñi ndax ndaw ñi ñoo gën a sawar ñoo ëpp yitte tey jii ñoo ëpp disponibilité te itam ndaw bu jiite ay moromam bu defee naka su dul noonu moromam mën na jàkkaarloog mu wax ko sans problème sans leneen dal waaw. monsieur Kanté maa ngi dégg bu baax say kàddu nga tudd ndaw ñi. léegi ndaw yi ma portol ak social ci tout tànk yi. waaw ndaw yi moom ñoo ngi ci. ndax foofu ci Ñomre yaakaar naa ne conseil municipal rek lañ fa. bokkuñu ci benn commission wala ñu jiite benn commission. mën naa tudd sama bopp ne non inscrit laa ca conseil municipal ba. waaye maa ngi fi mën activité yoo xam ne ci surtout si njàngu xale yi. yaakaar naa 4 avril bi passé. rek primé naa plus de 100 élèves 4 avril bi passé primé naa fa plus de 100 élèves loolu moo nekkoon 2e édition ay consultation gratuite don de médicaments ñoo ngi ko fay organiser social bi ñoo ngi ci bay suñu waar tout ce qui est injustice aussi ak doxalin boo xam ne nii war nañ cee mën a jaaj tegaat ci nit ñi loolu tamit ñu ngi ci lépp loo xam ne war naa mën a ñëw ñoom itam te suñu loxo àgg ca wala ñu am pexe yi itam ñu ngi ciy def lu ñu mën daal waaw ak malgré ndomba tànk yi nu war a am dëgg-dëgg nag ba def liñ bëgg dëgg amaguñ ko waaw mais liñ tollool daal ñu ngi ciy def suñu kéemtulaayu kàttan. kon maanaam kon bu ñu déggee wax ji bu baax
kon maam daal yéen nga dox bu baax a baax ci wàllu social. tamit ñu duggaat tey ci biir final bi. final bi war a opposé diggante ASC Jamono. ak waa Ndoukou. boobu tey noonu la gisee boobu final tey. waaw final bi dina xam naa ne final bu ma bëgg la lu rafet la ndax commune bu Ñomre 47 villages la. Jamono di ASC bu nekk ci biir Ñomre di ASC bu mën bés. Ndoukou di village boo xam ne dafa nekk ci biir commune bi nga xam ne suñu premier président conseil rural yàlla na suñu borom dolli ko njégal ak yërmande El Hadj Saliou Diagne foofu la dëkkoon. nga xam ne bi ñu fi jógee la ñu doog a changé tam monsieur Lo après beneen monsieur Lo bi nekk maire bi kon yaakaar naa final bu am solo la li ma leen waxoon rek waa zone bi mooy nañ ko football ci fair play xam ne ak lu mën a xew tamit ndam li Ñomre rek la yem waaw. kon bu mbokk yi naa ñëpp dégg nañ kaddu yu baax. waaw tamit mu nekk kaddu yu soññe kaddu boo xam ne am na maanaam baax a baax. tamit ñu fi jaar rek. def mot de la fin. waaw may remercier ñi ma àndal nag jóge Dakar. vraiment samay xarit kontaan naa ci ñoom bëgg naa ci ñoom ndax ñi jël nañ seen i oto ñi jël seen doole ñi jël seen temps di remercier bu baax sëriñ Amidou Mbacke mais boole yéen moom sëñ Modou Mamoun moom sëñ Modou Roqee nga xam ne daj na ci lu bëree bëri wax dëgg yàlla ak ñeneen sama gars yi ma àndal jóge Dakar Maurice mi ma jaar këram nga xam ne dafa ne man du ñu jaar Thiès mukk te li ngeen war restauration bi lépp moo ko géré vraiment mooy sama xarit. ubbi këram lu ñu fi def lépp moom moo ko amul un franc bu ma ci def sama xarit la te day dem waaye dafa ne ma da ngeen di jaar Thiès fa ngeen di añee depuis une semaine la ma ko wax nga xam ne moo tax ma bàyyi Ñomre pour ñu añee fii def ko ni mu ko bëggee ma di ko remercier di remercier mboolem ñi ma àndal ñëpp di leen remercier di leen gërëm vraiment am ne amum seen fay yéen ñëpp wax dëgg yàlla. noo gisee initiative bi yow ak waa Andak TV. waa initiative bi bon rafetlu naa ko waxtaan nañ ci ak Serigne Am ci lu bëree bëri yaakaar naa dimanche passé wala daje nañ waxtaan ci am nañ tamit ay yéene yoo xam ne mi ngi suñ kanam yoo xam ne yaakaar naa buñ ci àggee dina leer daal te am nañ yéene itam ni ñu déggee structure yëpp ci réew mi wala ci àdduna bi ñu dégg fa Andak TV waaw jërëjëf. asalaamaaleykum man maa ngi tudd Mame Thierno Seck bon. di liggéey hôpital Pikine di xaritu Samba Kanté waay. waaw kon Mame Thierno. yow nga nekk xaritu Samba Kanté maanaam tey ngeen jógee Dakar. boo dem te bu Louga daal di fekkee benn final boo xam ne dañ ko tuddee ban yëg-yëg ñu mën a am ci mbégte boobu. waaw contentement lañ ci am ak fierté parce que am xarit ngay ànd ak moom. dëkkam bàyyi fa ay nit ñu bari daan ne moom la vraiment contentement la ci maanaam ak fierté waaye. léegi tey bu ñu demee tey yéen ñaar ñu nekk ay xarit. loolu yaakaar naa kenn naatable ko maanaam initiative bi ngeen am. ak nan ngay war a mun a épauler xale yi dëkk Ndoukou tey jii. waaye pour man ñun ñi nekk jeune di ànd. exemple lañ pour ñeneen ñi. te ku mel ne Samba vraiment c'est une référence en tout cas c'est une référence pour les jeunes parce que koo xam ne vraiment ku bëgg dëkkam la di œuvrer pour l'intérêt de sa localité loolu ñun en tant que jeune dañ ci kontaan dañu koy wax dëgg yàlla gën a accompagner gën ko épauler pour que mission bi mu am avec sa localité wala avec le Sénégal mu man ko accomplir. ñu xam tamit tey yàgg Samba relation yi. relation gi naan waaw relation de fraternité relation entre frères parce que Samba il est quelqu'un koo xam ne vraiment yëfu jàmboor daf ci mën a sonn xam nga nit ku mel noonu bariwul actuellement te relation bu sincère la. waaw day ñëw sama kër damay dem këram dañuy invité soit añ wala reer ak yooyu yëpp vraiment muy koo xam ne tamit ku neex a àndal la parce que booy ànd ak moom je me dis que da lay won sincérité ak
benn sérieux bi da nga naan sax vraiment Samba il est vraiment extraordinaire très franchement ku baax la waaw. kon léegi maanaam Samba ndax nekk na ku nekk conseil. waaw en tout cas Samba li ñu nekk bari na parce que d'ailleurs ñoo dend fu ñu dëkkee fu ñu gisante day yomb d'abord bala may wax sax les conseils ku mën a laaj la lépp lu muy dugg da lay laaj waaw sa waay lii moom noo ko gisee xam nga kooku da nga ko wax liñ ci xalaat te yaakaar naa ne bu defee lu nekk bu defee doo ci dégg wax dëgg yàlla acam wala soit doo ci dégg loo xam ne vraiment daf lay jaaxal. tamit ñu ngi gis ci moom li muy def. xam ne Samba Kanté c'est quelqu'un koo xam ne si biir maanaam day jàpp bu baax ci wàllu social. loolu tey yow tey noo gisee loolu tey. waaw xam nga jeune buy activé ci développement local wala ci li jëmale réew mi kanam loolu ñun en tant que ndaw dañ koy rafetlu di ci kontaan te di gën a am fierté sax ndax jege giñ ko jege ndaxte mënoon naa ne woon les jeunes la ak fuggu de les comment dire ak fuggu beeg yëpp mën na war a nekk ci yeneen mais lu mu am lu nekk ñoom rek moo ko gënal dañuy waxtaan toujours loo xam ne sa waay man sama localité avant tout en tout cas gis naa yu bëree bëri yoo xam ne def na ko pour la localité de ñoom rek te xam naa ne tamit koo xam ne du toog lu yàgg Dakar te demul ñoom rek loolu moom wax dëgg yàlla mën naa ko seede parce que xam naa ko ci moom waaye loolu daal vraiment en tant que jeune vraiment mu conscient de ça te et puis war na sax jox exemple jeunes yëpp pour man ñu mel ne genre Samba yi buñ ci amoon lu bëree localité yëpp développé nañ waaye. léegi comme question bu mujj. naa la fi ngeen daal di tàggatoo. maanaam monsieur Kanté ndax ni mel la dëkkam ñoom la. parce que tamit noonu la mel Dakar. waaw xam nga Samba il est relationnel loolu c'est sa nature il est comme ça. Samba dafa nekk koo xam ne ku mu jëflantee lu nekk rek da nga ci kontaan parce que moom il est très ouvert xam nga nit ku ouvert te koo xam ne xaaru ci yow dara dafa neex a àndal yaakaar naa ne ni mu mel ñoom rek ba ñoom rek les tuddee ko dara loolu la mel à Dakar parce que Dakar di nga gis ñu di ko invité ci yenn yi kon vraiment bu mel woon noonu bu ñëwee Dakar évolution bopp parce que Dakar moo gën a compliqué que ñoom rek yaakaar naa du jàll. waaw di leen remercier yéen ñi ñëw vraiment accompagner monsieur Samba Kanté ci parrainage am bii ñu ko parrainé te di ñaan yàlla ñu gisantewaat ci ay yu mel ni yu bëree bëri te di ko ñaanal ba dëgg yàlla yéene ji mu am yëpp ci ñoom rek yàlla na ko yàlla mottali yàlla dem ba jox ko ñoom rek wala soit su fekkee ne ay bëgg-bëggam romb na foofu tamit yàlla na ko yàlla def di tamit gërëm ñi nga xam ne ñëpp déplacé woon nañ jógee ba Dakar ñëw accompagner ko d'ailleurs dama ciy kontaan sax d'ailleurs pour wax ne ñun ñi fi dajee xamante wuñu woon te léegi xamante nañ te xam naa ne peut-être à la comment dire au sorti de lii daañu jëlante ay numéro daañu jëlante ay contact xam nga loolu rek dafa am solo maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen remercier merci. Sawa rek ànd ak xudar daf ko ne di nga jàng ak man defal ndànk ak man na nga ànd ak dal di nga gis lu la yéem waaye nag na nga jéem jox ma sa kàddu ne doo ànd ak xaal ku nekk li la yàlla may ñëpp munuñ doon benn laajal fera woon mi yàlla jey ba mu fuy ba dégg dëgg la doon beñ gis jong ma ju say tas wóoru la tax ngay xas xamuloo lu ci fasu bëgg sa góor bëgg xëy fas moytul ma jeeg ju romb rek jekk taaru nga ne dee du yomb bu la jigéen ju lamb beneen noo def ni ko
lamb judge naan xel matul bu werante ci lu sa yoon nekkul jëw wala foog ni am na jàngoo tane yéen yi ko gëm di ko def jekkul ma ni judge naan xel matul bu werante ci lu sa yoon nekkul jëw wala foog ni am na jàngoo tane yéen yi ko gëm di ko def nekkul yenn saa yi di nga tiit ba sa xel nar a jaxasoo tiit ba sa xel nar a jaxasoo yenn saa yi di nga fiir ba sa xol nar a jegi sës fiir ba sa xol nar a jegi sës yenn saa yi di nga tiit ba sa xel nar a jaxasoo waaye bi fi mu tudd yàlla nga ci war a njëkk jéem a raxasoo yenn saa yi di nga tiit ba sa xel nar a jaxasoo tiit ba sa xel nar a jaxasoo yenn saa yi di nga fiir ba sa xol nar a jegi sës fiir ba sa xol nar a jegi sës yenn saa yi di nga tiit ba sa xel nar a jaxasoo waaye bi fi mu tudd yàlla nga ci war a njëkk jéem a raxasoo Une consultation gratuite. Le 4 avril aussi 2018. Nous avons organisé une journée d'excellence pour primer les meilleurs élèves. Les élèves qui sont de Dara, les élèves qui sont du collège et aussi ceux qui sont du lycée. Comprends l'équipe très bien. Donc tout à l'heure, je vous disais que Samba Kanté qui fait beaucoup d'efforts, Samba Kanté qui appuie les étudiants, il fait des actions sociales. Je me rappelle la date du 3 mars 2018. Il avait organisé ici une journée de consultation gratuite. Il ne faut pas demander ce que le pays doit pour toi, mais toi, ce que tu dois au contraire pour le pays. C'est dans cette mouvance. Donc le parrain s'appelle Vérébion Samba Kanté. Il est en compagnie de M. Lamine Pell avec M. Amar Diop. Il est accompagné d'une délégation c'est aussi une délégation, mais c'est aussi une délégation. Ensuite, M. Mamadou Diop. Demandons qui remporte la finale. Demandons qui vient de remporter la finale de la GDF. Édition 2018. Alors, nous sommes merci beaucoup. Félicitations, félicitations. Merci beaucoup. Vous n'avez pas démérité. Donc le président, merci. Samba Kanté. Samba Kanté, mon frère. Samba Kanté. Vous êtes Samba Kanté. Samba Kanté, il dit.
D'accord. Merci beaucoup. Maintenant, à l'endroit du carré, après on donne la parole à monsieur le maire, monsieur Patel Dubano, et ensuite, le carré. Dans quelques minutes, je vais laisser alors la parole. Assalamu alaikum mbokk yi ñu ngi leen di tamit di def nañ ci nekk ñu les membres de l'ODCAV donc délégation bi Samba Kanté àndal bépp ñu ngi leen di nuyu di leen dalal di leen soyez les bienvenus si rajo bi di nuyu aussi ñi teew ñëpp si terrain bi les membres du comité directeur de la zone F de Niamey aussi di leen sant di leen gërëm si liggéey bi xëy na kàddu yi du parce que dafa guddi mais mënta ñàkk kon Samba le parrain xamal ne waa zone bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la encouragé di la wax ni yow ko sa tànk parce que ñun ñëpp kontaan nañ gis nañ li nga def mën nañ ne final zonal bu mel nii ñu ngi koy def dem xëy na peut être daaw nga football ak ren mais final zonal bu mel nii ñu ngi koy def di am ñu ngi lay encouragé bu baax a baax di la gërëm waa zone bépp ASC yi participé woon kontaan nañ parce que gis nañ li nga def ñu si jugee dañu remercier la délégation bi nga xam ne ODCAV lañ jógee El Hadj Camara jiite ko Gallo Fall président ONG bu Ngën Sarr Modou Sall secrétaire général adjoint bu ODCAV et Serigne Mbacke Ndiaye président ONG bu Tinké ñu ngi leen sant di leen gërëm ñun ñëpp kon xamal ni waa Niamey kontaan nañ tey kontaan nañ jeunesse bi sa jeunesse ba ay morom ngeen àndal ak ñoom collaborer liggéey vraiment ñëpp kontaan nañ xëy na peut être dafa guddi mais gënuñu si wax dara nit mais ñu ngi sant monsieur le maire bu baax a baax di ko sant bu baax a baax gis nañ taxawaay bu ñu taxawee di ko encouragé moom it pour ñu préparer final la mooy yaakaar naa bu ñëwee incha allah dina gën a neex ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp je vous remercie. Merci beaucoup. Maintenant de la jeunesse donc ñu ngi jox parole bi monsieur le maire de la commune de Nioro monsieur. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk turam ak santam. ñun wax ne am nañ mbégte lool daanañ am mbégte mais mbégte mi teel a law kon ñoo ngi nuyu bu baax a baax xale yëpp délégation yi fi ñëw ñëpp di ci jiital ci nuyoo bi nag seen parrain muy Samba Kanté ak délégation bi mu àndal yëpp ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi nuyu waa ODCAV ñoo ngi nuyu président zone bi ak ñi ko doon jàppale yëpp ba lay am su ma nee daanaa bég tey laa gën a bég nag lenn rek la du leneen dafa tombanteeg loo xam ne ni loolu laa gëmoon damay wax ne nit ki il faut nga gëm sa bopp daanaa leen wax ne leen dañ leen di gunge ñun pare nañ ay mag lañ dañ leen di gunge lu mel nii yàgg naa am su daana am fu nekk ngeen dugal fa seen bopp di wuti pare tey nag doomu Ñomre juddoowul fenn Ñomre la juddoo yara fa màgg fi tey ngeen jox ko pare ni mu nungul ko kon loolu moo leen di wax rek na mbir mi du feneen fu dul fii il faut ngeen gëm seen bopp gëm leen seen bopp bala ngeen ko wuti fenn bala ngeen di jàppale kenn jàppale leen seen bopp d'abord kon wax dëgg yàlla man am naa mbég ñu paree ne ko mu def lu mel nii man wax dëgg yàlla bég naa Samba ñoo ngi lay remercier di la gën a encouragé ndax nii képp la fii nga dëkk yàlla fi màggee fa ab dëkk boo fa juddoo dem ba tekki ba man dara la nga man da nga koy def ci sa dëkk feneen foo ko mën a def feneen fu ñu la mënoon a pare ne itam fii mooy numéro 1 bi kon donc ba nga ko xamee kon ñu ngi leen di encouragé jeunes yi fi nekk yëpp ngeen roy ci moom ndax royukaay la wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne yàlla moo ñu fi teg tey ñu jiite conseil municipal bi ñun xam nañ ci dara am na fi xale yoo nga xam ne yi bu ngeen leen lee jàppalee ñu dem waaye nag jàppale ñeneen bàyyi ñi ngeen war a jàppale bu ngeen ko defee itam gënul kon boog ndokk ba ngeen ko xamee kàddu yi du gudd ñoo ngi sant yëpp ñoo ngi gërëm ñëpp te it beneen bi mooy ma wax ne ma yëguma ko erreur am na foofu tuuti
waaye rectifié naa ko wax na ma ne aussi demu leen gendarme mu nekku fi waaye xool leen foog ngeen ba pare te dara xewul foog ngeen ba pare te dara xewul kon tey nii képp la yéen a bokk day bokk bàyyi ñaari équipe yi jokkuñu fenn fu dul fii ci commune bi kon bokk war ngeen a mën a foog rek. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sant di nuyu monsieur le maire ak di nuyu Samba Kanté monsieur le parrain ak délégation bi àndal yëpp ñu ngi nuyu délégation ODCAV ngeen dalal jàmm nuyu le corps arbitral ñu équipe yi nga xam ne yëpp ñoo bokkoon ci bi nga xam ne bii mooy championnat bi di leen félicité itam parce que li monsieur le maire wax léegi moom moo gën a nekk parce que ngeen dem ba dem au ci ñoom ñu ngeen final bu rafet bii kenn gaañantewul kenn ñoom kenn saagantewul loolu affaire na trop bu fekkente ni nii ngeen ko continuer allez bu ñu dem booba dana gën a rafet te la ngeen di am dana ëpp la ngeen doon amante année moo ko jiitu woon kon nag loolu jar na leen a félicité jar na leen ci sant bu baax itam Samba liggéey itam wax dëgg yàlla ñëpp mbir moo xam ne lépp li nga xam ne bu processus bi nga jaar yëpp dem nañu parrainage bi final bi kooku itam dañ na la ci encouragé wax na la wax dëgg yàlla loolu ñëpp na ay encouragé ñu na ay félicitation ndax bu ñëpp koy mën a nangu ndax parce que alal yu itam participe ci li nga xam ne mooy final au nom de la jeunesse kooku itam wax dëgg yàlla lu rëy la gën tuuti kon nag félicitation ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp bu monsieur le maire waxee woon rek daa ngi ci noonu amatul benn mu ne xanaa ñu ngi musu teew ñëpp laay wax rek wax dëgg yàlla man gën si ma kontaan dama leen daal wax neneen dala ñuy kontaan parce que ba muy door fii metti woon na bari woon nay problème mais li nga xam ne moo ci suñu saw ñu dem ba nga xam ne nii boo dee organisé ñu mën a jël seen siège rek toog di xoole rek di seetaan loolu lañ ci am te loolu am na tey jii kon ñun ñëpp kontaan nañu maa ngi leen di gërëm di leen félicité yéen ñëpp wax dëgg yàlla da ngeen continuer si ce chemin. Samba Kanté wax naa ko sànq moom la jiw a dëkk fii la juddoo fii la màggee fii la jàngee mais danoon naa toog de xaar man dama wax ce qu'on doit pour nous vraiment day xool ce qu'il doit pour ses confrères wala pour ses habitants moo tax dañ ko créé l'événement qui a mélangé aucun effort pour que la fête soit bonne donc maa ngi jox parole bi à éducation koo xamante ni day def beaucoup de choses pour membre yi récemment day appuyer étudiants yi les étudiants peuvent me témoigner. Il a organisé une journée de consultation gratuite. Récemment, il avait organisé dans une journée de journée d'excellence pour neexal xale yu nekk ci jàngal bi jaar ñu nekk ci daara bi ak ñu nekk ci lépp ak li nga xamante ni nag kenn mënu kaa wax parce que ñu am soxla jëkk boo leen de dina wax ñu dem la tàmm mais nag léegi social financier bi ñu aussi man xam nañ ko ñëpp nañ ko kon kooku laa jox kàddu bi man nag yow Mbaye naa ko bëgg laa sàmm bu jël kàddu bi mais war naa sàmm tuuti dafa raw kii bismillahi rahmani rahim alhamdulillah je me présente, mon nom c'est Mohamed Lamine. Je dirige je coordonne le mouvement national sous le Sénégal minimum 2.sn pour l'unité nationale et la cohésion sociale. Alors ñu am mbégte bu rëy tey teew fii ci ñoom pour la première fois waaye nag rëccuwuñu ko benn yoon di remercier bu baax a baax monsieur Samba Kanté le parrain de la finale moom ko ngeen tàcc bu baax a baax monsieur Samba Kanté. mooy wax nag ci cadre délégation bi nga xamante ne nii ànd nañu ak moom mu nekk une très forte délégation muy wane ne rek xeebul benn yoon fi mu dëkk di ñoom rek ndax tey délégation bi ñu àndal ku tuuti bokk ci ku ndaw it àndu ci soo xoolee kenn ci ñun di chef d'entreprise di entrepreneur moom Jacques dafa am blessé ce matin mais dafa bàyyi lépp ngir jëmm ji kon kooku sore na ci ñun ma ñuy di waxaat yéen mouvement bi may coordonné 11 associations ak 16 GIE ñu ngi ci biir donc du ñu ay ñu ndaw fi ñu jugee xam nañu ko fi ñu jëm dafa ñu ñor ci ñu àndal ñor ñu waaye bi ñu jugee ci biir ci buntu dëkk bi
dafa am benn fait bu marquant boo xamante ni dafa am ndax dañu naan mën a waaye su fekkee yow rek daan ci xam dara te balaa ngaa xam saa waay da ngay daaw ba fu mu dëkk ñu defee góor goo xam ne da koo xam waajuram ba mu waxee ak moom ba noppi c'est la man ci laa defee suma conclusion ma ne ku sa baay mën sa baay loolu la fa ko wax waaye nag tey Samb dëggal na ne ku sa baay mën sa baay doon jëyaatul man kon nag Samb doxalal ba kenn laal la tey jii gis nañu ne ñoom rek xam nañu ne la jeunesse consciente moom mooy créer déclic et 2019 est un tournant décisif donc waruñu jóg ci suñu ay choix war nañu xam ne ñun la jeunesse il est temps ñu ànd doon remut fay ngir mën a soppi xaar kanam. bi suma ay kilifa su ma ci tuddee monsieur le maire de la commune de Diomré mën na yóbbaale ñëpp waaye lim aussi suma papa jàngama monsieur Talla Lo suñu nijaay monsieur Pathé Ndiaye ak ñi ma gis ci tribune bi ñëpp di leen nuyu di leen remercier di nuyu di jottali nuyoo itam ñi ma àndal jógee Dakar waxuma man waaye ñoom da ñor na leen ñor koo xam ne daf leen a jaral ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga ay ngant comme ni ko Mouhamed Lamine Pène waxee léegi Jacques am dese ci suba ñun ñëpp ñu maase mën a ñaanal papaam waaye da ko lépp da ko day lim ci délégation boobu ci sama làmmiñ ñu bopp ànd na ak monsieur Mamadou Diop ak monsieur Mame Thierno Seck ànd naa aussi ak suma chargé de communication aussi ak Fatou Cha Seck ànd naa aussi ak Mouhamed Lamine Pène ànd ak suma doon ñoom ñëpp ak Jacques bi ma ko waxee sànq bis bi ñor leen ñor koo xam ne da leen a jaral ñu bàyyi seen yitte yëpp fekk si suma ay xarit yoo xam ne Louga commune lañ jóge wax dëgg yàlla di Mansour Mbaye ak Omar Faye di soppi ñenn ci mbooloo mi itam du ma ko man du ma mën a nuyu ñëpp ndax suma limee day gudd frère ci man Pape Delo vraiment accueil bi rafet na lañ ma fekk leen fii di leen remercier di remercier ñëpp di remercier aussi équipe bi ma àndal waa Ànd ak TV jógee Dakar nekk ci YouTube bi ñëwoon uniquement pour événement bi di nuyu aussi suma rak fi bopp madame Lo Kharidien conseillère municipal gis naa fi suma mag ay décanté ak ñëpp vraiment su ma duggee ci li mi lay xaw a métti fi may waxee rek mooy di wax ne bés bi moo ñëw tamit remercier président zone bi ak waa zone bi yëpp remercier aussi kenn ci man koo xam ne nii budul ci choix bi nga xam ne def nañ ko ci suñu jëmm mu doon loo xam ne xañ na moment bi ñu koy wax ak bi ñu ko accepté xaw na xat waaye dëkk bi jaral ñu gox bi jaral ñu loo xam ne nii lu ñu ci sas rek dinañ ko yanu ndax dañu jàpp ne fii jamono toll fii réew mi toll yaakaar naa ne gox yu mel nii li ko teree dem ay ndaw yoo xam ne nii am nañ engagement am détermination gëm seen bopp la ñu manqué jéggaane bitim réew ak ci biir réew mi yaakaar naa bu ñu gëmee suñu bopp te muy dëgg mën nañ ko saay di nga gis ñu ci la kaw lool nga jàpp sa bopp gis ngay mën fekk gënee la làqu ci ginnaaw boobu fi nag ndax yàlla rek xam